waay féexal sab xol original neexal bu te am na gu Original 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw. Salam tout le monde ñun équipe nationale kickboxing du Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5 le 6 le 7 juillet fii ci place de souvenir festival Eric Favre sport santé international. ay waay féexal sab xol original neexal bu te am na gu Original 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw. Salam tout le monde ñun équipe nationale kickboxing du Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5 le 6 le 7 juillet fii ci place de souvenir festival Eric Favre sport santé international. ziar ci Lamine ñu ngi delloo ziar. waaw naka moom tur bi. ça va bien ça va ñu ngi si jàmm tur bi Laurent la Laurent Gomis mag ci franc quoi. waaw. waaw Laurent lu waral woote bi lan nga bëggoon wax. waaw moom dañuy woote rek comme yàlla dafa dogal ni. guddiñ toll nii moom amaana ñu waxtaanee ci làmb moom daf ñuy concerné. waaw day baax tamit bon ñu sànni ci kàddu tuuti rek. parce que franchement seen jotaay bi rafet na trop seen toogaay bi noonu ñoom père Tafa Gueye waaw père Bourkhane ak kii nu mu tuddati sax suñu papa ji waay Abdou Bakhoum waaw ak papa père Kati voilà donc Ndiouga Dia moo rafet na jotaay parce que instant yi dañoo newoon ci liggéey sax mais dañu doon suivre émission bi di daw ko ñëw waaw parce que ñun moom làmb daf ñoo ñor quoi donc bu amee bu làmb yëngoo ñu wax si làmb rek duñu bëgg dara raw ñu quoi mais liggéey bi moo ñuy xaw a tànc moo tax instant dama xaw a am tuuti temps libre ma ne xaar ma jéem a tànte ba xam léegi lan ngay wax ci sa rakk ji ak li ñu koy waxal temps yi li ma ciy wax rek Lamine mooy li ma waxoon nag defoon naa benn sortie barki dem may wax gars yi ne leen làmb na sauver làmb ñu ne ma luy loolu ma ne làmb na sauver làmb parce que làmb day am fu muy toll Lamine làmb day am ñu muy soxla pour dund te Franc nga bëgg ko ak nga bañ ko bu duñ toll ni daa bokk ci liy dundal làmb Franc nee naa ko ñun ay responsable lañ Franc suñu rakk la ñun yàlla bi ñu tiim xam ne Franc bis bu defee lu mu war a def wala mu wax lu mu war a wax moom bu rëyee génn jéggalu si ñun ay magam ñu génn jéggalu parce que ay doomu aadama lañ rek nit mën naa jum ci wax nit mën naa jum si jëm mais daf may wax ak yow nii ñun gis ñu lenn loo xamante ne suñu rakk def na ko wala lenn loo xamante ne Franc wax na ko tey lu war a mën a tax tey ñi singali ko ci làmb day soo moytuwul sax tey wax ji mën naa am lu muy freiné ci carrière am wala am lu mu ko nar a yàq. non bu daal du freiné dara. non. Franc ci ci làmb tey nit may ko leneen may ko lu dul liggéey ak série ak gëm ko. ok ba muy nekk xale maanaam ba muy nekk xale la ñu gëmloo ni man damay doon champion ñu gëm ko gunge ko. waaw ba fu mu egsi nii tey. bu egsee fii nag tey gis nga coono ñu mënoon nañu sa bañ a wax mais dañoo dem ba sentir ni coono bi booy bi daj ba egsi fii tey bu ñu seetaanee sax amaana sax mën na cooli mën na am lu ko yàqal ci carrière am moo tax ñuy génn rek. pour leer non du ko yàqal dara pour wax ñi ne Franc réewul Franc waxul lu ëpp Franc waxul lu ñaaw Franc tuddul këru kenn tuddul ëllëgu kenn tuddul biiru néegu kenn Franc làmb la waxal. ok duggul ci ay vie privée daal champion d'Afrique grand man ak yow bu ñu bëree maa la mën wala grand sa roi des arènes sama roi des arènes bëgguma mu mel ni sa bos. mais loolu Lamine mbër sañ na kaa wax mbër. mbër sañ na kaa wax mbër. d'accord. waaw Eumeu Sène tontu ko nekkoon champion d'Afrique laa samay médaille ngi nii samay lii ngi nii wala duma champion d'Afrique. amul problème kaay ma jël leen bu ñu bëree bu ñu tàggali ko di nga ma jox cër di nga xam ne champion d'Afrique la amul problème ñu bëri def ko. jërëjëf mbër tëgg na fi mbër ba taay. mu ne ko
comme man ngay dëkku naa la woon ne duma sa morom mu jël la duma la mu daan la. dafa seet nañu jël duma ñu mu daan ñu. jërëjëf bu ñu xëyee nangul ko lépp. jeex na kontaan naa ci yow. mais bëgg bëreeg moom moo tax guddi ñu toll nii la gars yi doon wax gars yi rek Balla Gaye wax na Yékini ne ko doo sama roi tànk daanoo ma. waaw Balla Gaye waxoon na ko Yékini fii ñëpp di ko dégg. roi la mu ne ko doo sama roi tànk daanoo ma. waaw. Eumeu Sène tamit su ma neexee tey xool loo xamante ne bu ma ko lancé mu yëg na ko tax a fipp mu ñëw jël ma bëreeg man te Lamine nee naa la balaa ñoo gëm ni Franc dafa egg ñoom seen biir. kese kenn si ñoom ñooñu mu jël Franc kenn si ñoom ñooñu. jeex na kontaan naa ci yow suñu. Caaroy nangu ñoo bëreeg Franc. waaw Guédiawaye nangu ñoo bëreeg Franc. waaw koo ci wax mu ngi ut ku mu tayle. nee naa la gis nga gaynde gu tëdd ci ëtt wala ci penc. béy bu am bàjjan du fa jaar boo ñuy tudd nii ñëpp dañoo nar a ñàkk bàjjan rek ñoom lañ bëgg tayle boo ñuy tudd nii. waaye bi njaago dégg na olof bi njaago di dégg na olof. mais booy yooyu nga tudd yan booy la. yan booy lañ tudd foofu. Alioune Seyde la monsieur Gomis yan booy lañ tudd foofu. forcé ma ne ko yow Alioune Seyde da ngaa nar a ñàkk bàjjan ndax boo amee bàjjan dëgg ni fi gars yi dawee di làqati di ut ay pexe di jéem a daw booy bi noonu ngay làqatoo nit ñëpp bu la kenn sacrifié. kon yow dafa mel bañu leen combat boobu. non bëgguñu ko mais dama la ne cool yi yëpp Alioune Seye dañ lay wax ak Gris 2 mën na la ñoom ñoo nar a ñàkk bàjjen ndax ñooñu. waaw na jël dem na jël continuer yoonam fils. non damaa xam ne tey njaalo bi tey bis bu meree tey benn day jël ñooñu. non frère non. waaw man nag monsieur Gomis ma ne leen waxal ca kaw ñu ngi lay déglu vraiment. ñu ngi lay déglu mais mi ngi wax baax. wil Père Tapha Gueye. yaa may dégg de monsieur Gomis. waaw en fait déglu nañ sa intervention avec beaucoup d'attention. mu ne déglu nañ sa waxtaan ak beaucoup d'attention dal geeg compréhension beeg li nga fi nga dugg yëpp dégg nañ fa mais man li ma kontaan loo mooy li nga ne. Alioune Seye numéro 2 ak Gris 2 man dama ne su ma doon conseiller Franc. si Eumeu Sène di ko ju ma bëre ak moom. mais ñaar ñooñu ku ma jox ma jël ko àggali sama yoon noonu laa xalaatee. waaw non logique na. waxuñu du ñu bëreeg moom de ba léegi ne mooy du ma bëreeg Alioune Seye wala du ma bëreeg Gris 2 mais damaa wax ne Alioune Seye ak Gris 2 ñoom ñoo nar a doon ñii nar a ñàkk bàjjan ndax ñii am bàjjan fu mu toll nii kenn bëggu cee bëreeg Franc. jërëjëf. non loolu leer na moo tax ma yokkalal la ne la man dama attiré li nga wax ma ne. mais père dama ko apprécier li nga wax noonu. dama joxe conseil en plus ki wax suuf du Franc. waaw dama joxe conseil en plus. père nee na Reug Reug mënul daanu si Sa Thiès xëy daan Bombardier am Ama Baldé am Boy Niang Sa Thiès mënul daanu si Eumeu Sène barki dem bëgg maa bañ Sa Thiès su ma ko bañoon mënu maa bañ man. lamb la. non lamb la mun la bañ non loolu moom kenn du ko werante. dama la Franc wokk foofoo xasan bu na fa nag ma ne teg waxam. Père Ndiouga nee na fi ngeen wokk foofoo xasan. dama ne loolu jaxal du ko dindi adversaire potentiel la loolu moom kenn du ko bañ. mais kontaan naa ci yow grand adversaire de Eumeu Sène loolu moom kenn du ko bañ moom ça c'est clair. Sa Thiès lamb da koo bëgg. mais man sama combat ak Eumeu Sène man dama koo bëgg man maa ko bëggal sama bopp Franc daa am lu mu war a woon Sénégal nee naa la ñun ñi ko xam nañ ni Franc defagul dara ci lamb. aywa kontaan naa ci yow. macha allah. kontaan naa ci yow bu baax a baax sëñ Gomis. waaw ok la. vive le Sénégal vive la lutte. alors waaw. Père maa ngi lay nuyu bàyyi la nga tënk rek ci nu mu gën a gaawee parce que damaa xamul nu ma lay def waaw. ko ban père la ci père yi. père maanaam. non amul solo amul solo ñëpp topp na leen nag. maa ngi nuyu le grand Kati. ay waay fii xel sab xol original neexal pot te am na gu. Original 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw. Salam tout le monde ñun équipe nationale kickboxing du Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5 le 6 le 7 juillet fii ci place de souvenir festival Eric Favre sport santé international. ay waay fii xel sab xol original neexal pot te am na gu. Original 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci
ci gën a gaaw. Salam tout le monde ñun équipe nationale kickboxing du Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5 le 6 le 7 juillet fii ci place de souvenir festival Eric Favre Sport Santé International.